bu fekkee làmb ji na nga may laaj. diggante Modou Lo ak Siteu. waaw Modou Lo moo jekku ci wàllu mystique bu baax. te wàllu élection yi moom. seet nañ ko ba pare. waaw te it xam nañ fi raw gàddu gi di féete. ndeysaan. waaw. ñoo ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal bu baax di ci delluwaat rek kenn ku nekk sa wàccuwaay maamaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag comme ni ma ko faral def saa su nekk kilifi wala sëriñ boo xamee dama laa dalal ci biir site bi rek damay bëgg ñuy waxtaan ci xam-xam yaakaar naa kilifa bi ma dalal tey nag. doonat ku ñuy présenté ci biir milieu bi mu di Serigne Mor nga xam ne su waxtaanee lépp da koy wér ci xam-xam ci diggante ñaan ak paj waaye révélation yi tàng jër yi muy def ku ne xam na ko ci ba tax na noonu la ko naree defee tey rawatina lépp loo xam ne xeetoo na ci kujje langue politique beeg ni muy doxee lim ci gis rawatina élection yi nga xam ne dëgmal nañ ko mu di élection législative yi di ki le 17 novembre incha allah xam na lu mu ci bëgg a wax yaatal ci waaye sport dañ ci dugg lamb ji dox ci diggante Modou Lo Siteu su ngeen bëggee xam ke daan it dina ci jaar ci digg bi kon topp leen ñu ba mu jeex sëñ Mor damay bàyyi nga nuyoog mbokk askan wi bisimilah. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ziar waa réew mi bu baax ziar nga xam ne ñu ñaanal. ñu ziar Sénégal yëpp di leen ñaanal jàmm. ñaan réew mi ak yàlla def jàmm. tarkal la. jërëjëf sëñ Mor ñu ngi lay fay bu baax di lay kontaane ginnaaw suñu set yooyu tànd ak danañ ci kontaan bu baax acca comme ni nga leen ko tàmmale woon ñi lay bàyyi xel saa su nekk. ngay def seet boo xam ne dafa am solo ndax léeg-léeg nit ki muy dugg ci dara da koy bëgg saytu xool ba xam ndax dina am gàllankoor wala it am na yeneen yoo xam ne war na ko cee génne del si ma ci seet ba nga xam ne yaa ngi koy def nga laay biriñ ci ñi lay bàyyi xel. jërëjëf seet bu dee wàllu seet. li ma ci faral di wax rek. waaw. lu wër. lu am solo. nii dafa am looy nëbbu. waaw man bul ma seetloo. ma lay waxati ko. waaw man lépp laay jël. teg ko ci taabal ji mu leer naññ. lu wër. lu leer laa lay wax. donte dañ laa liggéey sax. waaw dinaa la wax liggéey bi fi ñu ko def. ki la ko def. est-ce que ak ki ko doon deflu. loolu mooy seet lu wër wóor. waaw képp koo xam ne bëgg nga seet gu leer soo ma wooyee incha allahu taala di nga am seet gu leer. macha allah kàttanu yàlla. kon ngoog acca kon ñu dox wéndi jàll ci beneen ponk dama ñëw ci nopp nag man saa su nekk duma ko jàppale yomb waaye yéen ñi suñu borom may xam-xam bi moom day yomb ci yéen ñëwul ma ci ni ngay noobee. jërëjëf suñu seex. bu fekkente ne wàllu nopp moom. borom dañ koy dimbali wax dëgg yàlla. waaw. ndax yàgg nañ koy dimbali ay jàmm. wala lu wër. waaw. lu wër. dama koo man tey dama koo donn. waaw. muy nopp gii ngay gis. waaw yëkkatil gaa yi gis ko de mu ngoog de. parce que moo nekk kànnaar bi nii. allahu akbar. kànnaar gii la. ci 24 heures ci laa koy liggéey mu jàpp. waaw. su ma la ko joxee. waaw dama koy booleeg fas gii nga takk ko ci sa ndigg. jaajëf waay. barke alxuraanu karim su ma la ko joxee 24 heures li nga bëgg da nga koy am. tarkal la. kii nag. nit ku ñuul ak. waaw nit ku weex lépp lay jàpp. moo xam sax sa patron da nga koo bëgg a nopp. barke alxuraan su ma la ko dugalee fii jeex na. loo ko laaj mu jox la ko. walaay mu amul dem te ñëw mooy nopp gi. tarkal la. acca kon am na solo kon ñu jàll ñëw ci rab ci boppam bëgg naa ñu waxtaane ko ndax gàllankoor yu bëri di am jafe-jafe yu bëri ñu koy jiiñ rab bismillah. waaw waaw. rab moom bala ma koy saafara. dama koy seet ba pare. lu am solo. xool ko ba xam rab bi fan la duggee ak rab bi fan la cosaanoo. waaw. su ko defee ma door koo mën a dindi ci yow. bu fekkente ne nii nag da ngaa nekk ci réew mi. waaw. da nga may seet si. waaw. ñëw ba sama kër. waaw. nga toog. ma dindi rab bi ci saa si ngay gis. jaajëf waay nga tàqalikoo rab boobu. bu fekkente ne nii nag da ngaa nekk bitim réew. waaw. dama lay jox sangati juróom-ñaari fan. waaw. nga takk gàllaaj gi. rab bi bu la bàyyiwul day faatu. allah akbar. loolu moom wax naa ko waxati ko te dimbali naa ci ay nit. ba lu tàyyi wala yaa bu dee rab rek moo la sonal. boo ñëwee boo toogee jooni ma dindi ko. tarkal bu la. fekkee nekkoo ci dëkk bi. waaw. incha allah su ma la joxee li ma lay jox ci kàttanu yàlla rab bi da lay bàyyi far force kooku moom amul dem te ñëw moom. macha allah. acca samp moom nañ ko bàyyi ak yow yaa ngi ci def xarbaax yu am solo di ci am ay résultats waaye samp place bi ci laa bëgg a ñëw ñu waxtaane ci. waaw jërëjëf suñu seex bu fekkee wàllu samp place bi moom. bu fekkee mbooloo rek nga bëgg. waaw ak bayre dama lay jox samp gi. waaw. allahu akbar mu ngoog de. waaw. samp gii laa lay jox.
su ma la ko joxee ci kàttanu yàlla nga def ko ci place bi. waaw incha allahu rabbi. moom jaay ma rek ngay dégg. est-ce que te it mbooloo mi dina la sàppi. lu am solo nga mooy samp gi nga gis. waaw bu fekkente ni da nga yor lu mel ne. terrain yi di ko jaay. waaw mu tëw a jar. kii dama la koy jox nga suul ko fa ñetti fan. waaw wallaahi bu jarul. incha allahu rabbi boo ñëwee la nga ma joxoon ma delloo la ko. jëf faay moo xam oto booy jaay la moo xam lu mu mën di doon. waaw looy jaay bu dee oto booy jaay jël ko bàyyi ko ci oto bi rek ñetti fan. tarkal la barke Seexul Xadim day jar kooku amul dem te ñëw. maa la ko wax. kii mbooloo rek ko tax a jóg ak njarte. waaw kon ngoog jërëjëf acca sëñ Mor kaaraange it ñëw na ci ërëm ni ma ko waxee saa su nekk ku amut kaaraange demal nga wuti ko yàgg nga koy di koy wax aussi jël sëñ ñu ci kaaraange moom. jërëjëf suñu seex. waaw bu dee wàllu kaaraange. am na bu ma ci doon liggéey. waaw boo xam ne. ñu ngi koy def ci deru muus. boobu doon naa ko liggéey. lu wër waaye arrêté naa ko. waaw du xew it ñi ma ci woo. bëggaat ko. bari na lool te mënuñu koo am. lu wër ndax man sama liggéey dafa am fu muy yem. waaw du man rek maay liggéey sama jëmm ji. dafa am lu may conditionné. su nee ma fii nga koy yemale fa laa ko fa yemale. nga koy yemale lu wër wallaahi. ñi may dégg xam nañ ko li ma ci woo ëpp na ay nit mais dama ne leen arrêté naa ko du ma ko liggéey. lu wër waaw. bu fekkente ni wàllu kaaraange rek nga bëgg. waaw incha allahu rabbi. dama lay jox sama kaaraange gi. yëkkatil woon leen ko mu ngoog de waaw leer na nañ kay kii moom su ma la ko joxee. nga takk ko. waaw di nga mucc ci cat. tey tamit ku la liggéey ku nekk mu dellu ci kawam. maa la ko wax te beneen bi ci des nag moom li ci gën a doy waar mooy. sëriñ ba lay liggéey ab loxoom day newi. tant que waxu la ne la maa la liggéey. loolooy loxo ba du rees mukk. kaaraange mooy téere bii. tey dina la muccal ci wàllu accident. lu wër waaw kii boo ko takkee di nga mucc ci wàllu accident tey ku la liggéey gis ko. macha allah waaw mooy ndomba gi ngay gis. mu ngoog fan yëlee ci ginnaaw. ñu ngi ma fi woo sax téléphone. waaw benn moodu moo ma woo. waaw ne ma dafa am sama mbokk sénégalais bu nekk fii. waaye dafa am lu ma bëgg nga defal ma ko. ngir mu jógee place bi. waaw place bi mu nekk. su fa jógee rek man dinaa mën a am poste bu baax. ndeysaan mais xoolal jëf ju ñaaw jooju. ndeysaan xoolal jëf ju bon jooju. xoolal jëf ju salte jooju. ndeysaan nga dagg paas mu dagg paas ngeen dem. bokk waaw benn barab boo leen di liggéey nga bëgg ko faa jëlee. bëgg koo toroxal bëgg a toroxal ay famem. musiba la nañ bàyyi defante lu bon. amul solo nañu bàyyi defante lu bon. amul njëriñ wut leen kaaraange yéen ndaw ñi. waaw waaw lu bon moo gën a yomb ka ne lu baax. dem leen ngeen wut kaaraange. waaw am na solo de loolu am na ci solo lool. mu ngoog baax na jërëjëf. acca am na beneen samp booy def it bëgg naa ñu del siwaat ci nga am loo leen ci laay bire waaw bu fekkente ni moom. samp gi moom mooy sampo. di dox ci wàllu alal. waaw mu ngoog yi moom ci alal lay dox. ndomb kii doo ko am mukk di ñàkk. wallaahi lazim kii doo ko am mukk di torox wala ngay ñàkk. tarkal la kii fu mu la fekk. dina lay yëkkati yóbbu la fu ko gën a kawe. la am solo kii moom ci wërsëg rek lay dox. ak ci alal. wallaahi lazim kii doo ko takk 6 mois te amuloo alal. macha allah waaw mooy loolu de leer ndomba na gii ngay gis. lu wér doo ko takk 6 mois. te amuloo alal loolu moom man maa la ko wax. su ma la ko joxee boo ko gisul. waaw boo ñëwee ma delloon li nga ma joxoon. loolu ko wër sa bopp loolu moom lu wér kéng la. tarkal la waaw. acca ñoo ànd. waaw mu ngoog mook jaaro bi tarkal la jaaro bii la àndal. wala ndeysaan samp alal bi jaaro bii la àndal. soo ko amee moom da ngay am far force. macha allah loolu moom amul dem te ñëw moom. waaw waaw bii laa ci daan liggéey. bismillah bii man maa ko moom. lii moom mooy lan mooy bopp tan bi. allah akbar bii laa ci daan liggéey. waaye moom it arrêté naa ko. waaw ñi ma ci woo bëgg ko bari na lool. mais li ma la wax rek man sama liggéey dafa am fu muy yem. waaw arrêté naa ko. Bopp léegi tan bi. bii laay liggéey ku ci bëgg. waaw da ngay teel a wooti boo ci bëggee am moom it dafa am limite bu muy yem. bu fa yemee dama koy arrêté. macha allah jërëjëf jërëjëf sëñ Mor acca kon ñu jeexale ci actualité mu di xew-xew jamono ñëwaat ci élection yi nga xam ne dëgmal nañ leen mu di élection législative yi donte liste yi fi mu ne nii génn na kenn ku nekk xam nga fëgg a féete waaye élection yi nag raw gàddu bi lañ xamagut fi nit ñi di féete ki koy gajaje bismillah jërëjëf suñu seex bu dee wàllu élection yi moom. seet nañ ko ba pare. waaw te it xam nañ fi raw gàddu gi di féete. ndeysaan waaw. buñ dee xool biñ ko seetee ba pare. parti pouvoir mooy gagné mooy jël élection yi. tarkal la waaw mooy am majorité. tarkal la loolu moom. mooy li leer man du ma nëbbal du ma làq-làqal dama leen koy teel a wax ngeen dégg. lu wér parti pouvoir mooy am majorité ci élection yi. macha allah waaw. loolu moom mooy li wér te wóor. waaw waaw. leer na nañ de acca waaye amut leneen loo xam ne gis nga ci réew mi laata ñuy génn ci politique bi dem ci wàllu làmb ci réew mi ba léegi waaw politique leneen bi li ma ci gis moom. ndax jàpp it fi mu ni xam na micro mooy ndaw ñi. micro bi yëkkati ko ndaw ñi nañ wut kaaraange bu baax. parce que li ma gis ci réew mi dalatut sama xel. ndeysaan waaw. waaw bu leen yaakaar ne accident yi jóge na fi jógee gu fi. ci
dina bariwaat ndaw yu faatu. loolu waxoo jàmm de. wallaahi maa la ko wax. xam nga waxoon naa leen ko ne leen accident yi dina bari. waxoon nga ko de noonu la mel. waaw. waaye di ngeen gisaat yeneen accident. waaw yu bari lool ay ndaw di ci faatu. kon ndaw ñi nañ dem wuti kaaraange. nañu sangataat réew mi. ndeysaan. waaw nañu sangataat réew mi ndax lu bon li dafay bari. lu mel ne xam-xam bu ñuul bi fi nekk dafay bari lool. waaw ak ginne yi fi dugg dafa bari. nañu sangataat réew mi ndaw ñi nañ dem wuti kaaraange. waaw loolu daal la am ci lu may wax. acca lamb it gars yi xam nañ la ci ñëwal ci lamb ji dox ci diggante Modou Lo ak kii di Siteu gars it bëgg nañoo xam en tant que sëriñ ñaankat loo ci gis. waaw bu dee làmb moom. dama cee yàgg a def ay résultats. waaw. musuma toog ne diw mi. mooy daanu te du daanu. wala ndeysaan loolu musul am. wala ndeysaan. waaw. bu fekkee làmb ji na nga may laaj. diggante Modou Lo ak Siteu. waaw. Modou Lo moo jekku ci wàllu mystique bu baax. mbokki Siteu yi nañ jug dem wuti gàllaaj. tool yi dañ leen a man dañ leen a jekku. nañ dem wuti gàllaaj bu baax a baax a baax a baax. léegi nag mënumaa taxaw jamono yi naan la kii mooy daan. waaye bu jigesee incha allahu rabbi. dinaa la woo ba nga ñëw. ma wax la kii daan. lu wér. képp ku génn ne diw mooy daan. waxoo lu wér. waaw jamono làmb ji bala moo ñëw. bu desee ay fan. ci ngay mën a xamee ne diw mii mooy daan. lu wér. parce que mën nga koo wax léegi. mu soppeeku ñu wëlbati ko. lu wér. mais loolu bu desee ñetti fan. dinaa la woo ba nga ñëw. ma ne la diw mooy daan. wala ndeysaan. waaye fi mu toll nii moom bu ñu la waxee dëgg daal Modou Lo moo jekku ci wàllu mystique bu baax a baax a baax a baax a baax. loolu leer na. waaw Siteu na dem dolli kaaraange. waaw te it na moytu lu xonq. lu xonq. waaw lu xonq na ko moytu bu baax a baax a baax. est-ce que su ko moytuwul rek mooy yàqu làmb. waaw loolu man maa la ko wax. ci lan ngay tàggatoo tey. waaw li may tàggatoo rek mooy. man moom patriote bu mag laa du ma ko nëbbu. waaw du ma ko nëbbu de. lu wér boo ko maag sëriñ si làq-làqal. man patriote bu mag laa man Ousmane Sonko laa àndal ak Jomaay. li ma leen di ñaanal nag mooy. gudd fan ak wér. li ñu sumb nii yàlla leen ci sa borom taxawu. amiin amiin jàppale leen. amiin ba li ñu mébét ci réew mi ñu man koo def. amiin woo it. nañ la woo audit la. waaw loolu mooy dëgg. dañ leen a dénkoon. waaw liñ leen dénkoon nangu nañ ko. saytu nañ leen woo. saytu leen ba xam. yoroon nan lañ ko yore woon. loolu dara nekku ci. nit ñi nan bàyyi wax ji. yow ñoo xam ne 6 mois lañ fi am. defagun fi sax at ku nekk di wax. bàyyi leen manipuler bi. ñii dañuy liggéey te fawuñu. man loolu laa doon tàggoo. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf.